mbégte nag ndaxte Calabas bi jamono ji muy door ñëwoon naa fi ziar si woon leen kon bu tey amaatee muy conférence bu toll ni ci biir Médina dajale jigéeni Guy Mariama dajale tarixa yëpp dajale tendance politique yëpp dajale ethnie yëpp muy mbooloo mu am solo bu représentatif donc buñ soxlaa seen maire war naa bàyyi li mu def ñu nuyu si leen donc ñëw gi su ma yónni woon kenn ci adjoint yi doy na wala Ndeye Ngone mi ma fi nekkal ma yónni ko doyoon na wala Imam Makhtar mais su ma ñëwee mooy gëdd gi ma ko jox la temps bi xat na mais ma ñëw ba ñu xam ne ñoo ma tax a jóg aussi am na solo loolu rek moo taxoon ma ñëw ma waroon tànk yi. ak am ay femmes de valeur yoo xamante ne gëm li ñuy def te gëm seen diine xam ne que bisu koor boo xoolee conférence bi xam ne amul daray politique amul daray waxtaanu caaxaan liñ ci bëggoon rek mooy ñu wax ñu ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak alquran te am nañ ko tey ñu ngi ci sant borom bu baax. ban satisfaction nga ci am tamit. non une satisfaction totale man dama émi mun ma sax wax en tout cas daal damay ñaan yàlla daal suñu ànd bii ci Calabas bi yàlla gën ko yokk gën ko dëgëral te suñu yeneen naataangoo Calabas ñu ñëpp ñu joxante loxo pour développement femme parce que Médina la ñu am ñun ñoo war a jàppoo pour développer ko. thème bi tamit tey dañu ñëw ci digital lu tax ngeen xalaat loolu. waaw xam nga c'est un monde numérique maintenant te lépp lu ñuy def rek dañuy jéem a valoriser jigéen ñi mais ñun suñu diine xamul égalité entre góor ak jigéen tey ma bëggoon nag ñu wax si taxawaay bi nga xamante ne waajur bu ne sàmm la donc naka la waree sàmmee aar iir njabootam éduquer ko ba nga xamante ne même bu fekkente ne que exposé nañ ko ci numérique boobu xale bi xam fi mu war a yem ak fi mu war a taxaw ba nga xamante ne du lor moromu jullitam incha allah. gis fi tamit teewaayu monsieur le maire tamit lan la leen def. non monsieur le maire moom c'est un frère te tey yéen fi yaakaar naa mu seen ko fi ak gën a jàppale Calabas bi moo tax mu ñëw teew fi. di santaat bu baax yàlla mi ñu may daaw ñu ñëw fi ren aussi ñu ñëwaat fi kon du ñu def lu def alhamdulilah rabbil alamin waaw li sama taxawaay nag daaw dama fi ñëwoon parce que Tina dafa nekk koo xamante ne dafa am ak ñëpp jàmm hormis affaire politique dafa am ak ñëpp jàmm ndax ku xool xam na maax moom bokkuñu sax camp politique mais ànd bu rafet moo waral tey jii man ma ñëw fi daaw tamit ma ñëwoon fi parce que yàlla dafa defoon ñu jot a bokk bureau ñu xamante donc loolu moo waral sama teewaay dama fi ñëw en tant que dëkkandoo moo tax ma ñëw fi. daaw bi nga ñëw. yàlla jox la ndombal tànk ren nga nekk député. waaw ban message ngeen waaw sant yàlla rek yàlla moom dañ koy sant saa su ne comme ni may wax rek ngelaw lii ñu nooyi sax mënuñu ko fay kon alhamdulilah rabbil alamin rek di sant yàlla. ndax Altine Sow kenn umpalewul sama diggante ak moom ci biir Médina muy sama jarbaatu jëkkër di sama xarit di sama confidente di sama lu ne macha allah mu woote tey bés bi daaw bu mu ko defee première édition man ak Ndeye Sow mii lañ defoon marraine yi ren nag mu jël góor ñi ak yeneen sama borom kër nag di nijaayam mu def ko parrain d'honneur mënul teew man maa tax liggéey bi loolu moo tax ñu ñëw ak délégation Calabas bi yëpp ñëw fekk si seet si. ban message ngay lancé. kontaan. ak 4 avril bi ñu jógee. ak 4 avril bi ñu jógee di wax président de la République ak première dame ne ñu gëstu les femmes actrices de développement. ñu ngi nekk di liggéeyal suñu gox di jàppale jigéen ñi ci formation yi ci financement yi ak yëpp te kenn fekk ñun rek ñu yàpp suñu loxo di def ne ñu ñëw nag gëstu femme yi ñu ñëw ndaxte ñun dañoo d'accord ci 3e mandat bi. di bég rek nag macha allah ndax journée bu mel nii dafay baax ñu koy perpétuer war nañ ko sax di mun di yokk nag bu dul koor ndax delloo si nit ñi ci suñu borom dafa am solo te wax dëgg yàlla Tina sama rakk la ñoo bokk ndeeg baay may magam mu xam ma teg ma sama place man la nag madame Thiam première adjointe au maire waaye xeebu ma benn yoon daaw def na ko ñëpp gis ni mu mel ak li mu fi indi ren mu perpétuer ko yàlla na ko yàlla may ay at yu mu koy def mu dëgër lool te yàlla may ko ci li mu bëgg deful daraay ngistal nag lépp lu mu def rek ci social la ko dox ak diine ak bëgg nit yi ak bëgg jaaraama. gis tamit teewaayu monsieur le maire. waaw dafa war c'est le premier magistrat de la commune te avant loolu frère Altine Sow la muy càmmiñam frère am bu ko jege ñu yàgg lool kon war a fet na mu teew fi tey ci bisu Altine Sow bi day yoon nag moo tax mu teew macha allah di sant di gërëm ñëpp rek ndax Ndeye Ami mi conseillère la ci mairie bi waaye ni ma ko jàppee Altine moo tax. kontaan naa loolu ci confiance bu ñu am envers man
loolu moom aw ma seen fay yàlla mi am fay yàlla na leen yàlla fay ba lii bu mu ñu nekk chaque année ñu di ko def muy gën a yokk ba ñuy tiré ay billets Makka ak ay yeneen di jóg di gërëm ndam nag suñu ministre Seydou Gueye ndax xeebulu kenn bësam bañ ko wax moom tamit ci parrain d'honneur yi la bokk ñëw teew macha allah def lu mu war a def taxaw ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. commencé par samay waajur sama famille samay femme de valeur yi mënu ma wax mënu ma liggéey sans sama femme yi benn lam du keleng vraiment ñoom ñoo liggéey bi ñu ànd ci wóolante dox ba egg fi ñu ngi sant yàlla ñu continuer. waaye looy dégg ñeneen ñu yor calebasse. nañu joxante loxo waaw parce que affaire bi c'est pas important ñu naan calebasse bi moo egg fii wala faa nañu xalaatante di sottante xalaat ku ci nekk di conseiller sa morom ba nga xamante ne li ma ci wax rek développement Médina lañ ciy gis ndax moo ñu ñor. looy dégg wax Dak Médina tamit. ah waaw Dak Médina ñoom it dama leen ñu ñaanal rek yokkute ñoom it ñu am télévision wala ñuy invité ci plateau. Dak Médina.